parce que tooñ baaxul. waaw li ñu def ci taarixu Sénégal c'est la première fois. waaw fekk néew bu ñu suul ba noppi nga ñëw sulli ko man loolu mosuma koo gis moo tax biñ naan sëñ Moustapha waxul dara man ni lu may wax Sénégal yépp a ngi wax. waaw Sénégal yépp a ngi wax xanaa Iran Ndaw mi ñu ci attaqué sax moo mujj a wax ñu di ko attaqué lu ne ñu wax ko mais moom it moo am faydaam. waaw pànk dëgg la. waaye wax na dëgg am na yoo xam ne boo nekkul pànk rek àdduna tukki. wax na fi lu ne kenn attaqué wu ko waaye nekk la tudd Moustapha Sy rek ñëpp jóg. boo defee kon nag xam naa Moustapha Sy di neex na ci seen làmm yi xawuma nag lu ñuy tudd xulwun bi kulli lisaanin zikru chimati wa tayyibum bi lisaani zikru chimati waaw xawma na ndax boobu la wala beneen la waaw Moustapha Sy Moustapha Sy am Moustapha Sy yindi Moustapha Sy doomu jaamur la nag doomu jaamur la nag waaw ndeysaan ndeysaan fa góor ga tollu woon ndeysaan ah te ñu amee Cheikh Tidiane suba Cheikh Tidiane ngoon kenn mayu ko jàmm walaw turika alqata laylan la naama du dëgg la ko waxee woon ndeysaan waaw walaw turika alqata laylan la naama ndeysaan fekk boobu nee na soxna Aminta Kan yërëm ko bay jooy ñoo fekk ko ci kaw fenêtre bi mu toog di jooy ay Cheikh Tidiane ndeysaan yërëm ko rek ba soxna si demee nag mu def xasidaam waaw ay ca la waxeem yooyu rek walaw turika alqata laylan la naama ndeysaan waaye nag am na loo xam ne ku ko donn la ca des am na loo xam ne ku ko donn la ca des maa ngi ciy waxtaan ak ñoom soxna Fatima ak ñoom yaayam yile ak bokki boppam yile ñoom Aja ndeysaan soxna Ndey Kumba ngi nii toog ndeysaan waaw docteur may mun naa ngi nii ci biir santé waaw ñu toog ma wax leen ko waaw moo tax rek waaw doomu jaamur la ndeysaan dama nekk ci prison biñ may soog a arrêté ñaari fan xaw ma ñett soxna Sophie yónni ndaw ni ko bu ngeen demee ni Moustapha ne ko duma ko seetsi ndax bu ma ko seetsee salit lay doon ndax dégg naa ni soxna Astu Kan bi ñu jàppee Serigne Cheikh moom it loolu la waxoon ni duma ko seeti ndax bu ma ko seetee mu nuru salit waaye dinaa toog fii moom soxna su kon mooy wax ci sama sajaada maa ko moom jublu penku ci barke baayam ma ñaanal ko bu ñu jëloon Cheikh Tidiane dugal ko ci gën dëbb ko ba mu mokk dana jógaat taxaw ñëw fekkaat ma fii moom soxna su kon moo wax loolu soxna Sofi ni kon nag sañ naa taasu ci barkeem kon nag nee leen mu saf duma ko seet si may itam waaw waaw ba keroog ba ñu génnee dañoo fekk ko ca saal ba
te njaboot fi mel ni dañ leen a kaasa ba man sax xaw nañ ma daaneel kenn xamul li leen doon yëngal lan la waaw wa tabarakallahu waaw soxna Asimi ndeysaan keroog mu ngi fekk mu girib sax waaye itam dafa bàyyi yëpp rek daal di ñëw waaw mu mel ni yooyu nag mooy leçon yi ñu war koo bàyyi xel taam ci taxawaay moo ko nettali ñoom soxna Fatima yi ca waa kër Alaaji Njaase ca Jobaas keroog bi ñuy jël dynamite mi pour dynamite jàkk ji di gas pour dugal dynamite bi xoolal loolu pour bëgg mabb jàkkay sëñ Babacar moo lay xamal ni tëj suñ koy tëj léegi am na fu mu commencé waaye bi ñuy dem bay dugal dynamite bi rek séeréer ba tudd 15 ca Jobaas moo tax wi fettam nas ko wàjji fii ci loxo mu yuuxu daw bàyyi fa dynamite ba ñu récupérer dynamite ba indil ko Serigne Cheikh seng ya mujjoon nekk bu jëkk ci réew du sëñ Babacar ñaari trou moo nga ca woon te fekk bal yi tubaab yi dóor jëmale ko ci réew du sëñ Babacar la Serigne Cheikh ni bu ko kenn changé parce que souvenir d'histoire la waaw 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 wallaay j'étais là à 1 mètre. wallaay ndeysaan. ak commissaire bi. bu weex yi mu sol. ak sant ni mu. inspecteur de police bi. sol short. wallaay. j'étais là. ak seen casque yooyu. j'étais là. wallaay ndeysaan. moom Habib Gaye bis boobu. soxna Zeynab bi koy wax. ak soxna Oumou. ñu ne ñoom Seydina ñii. ñu nekk ay ndaw. ah wallaay ndaw du ragal. wallaay. kër Pape Amadou Seydi Diagne. ñuy dagg. yeer yu ndaw yi. wallaay ndeysaan. ñu ko jox ñu di ko yóbbu. Seydina. maam Habib Gaye. ci marché Tivaouane. xale du ragal. wallaay. ñu ngi fab mouchoir. tooyal ko. wallaay takk ko ndax gazu lacrymogène yi. mi ngi visé. wallaay. benn tubaab. wallaay. am beneen tubaab. bu koy visé moom te gisu ko. wallaay. lance. ko maam. mu ni nii rek man di ñëw. bisaay mi ngi nii. lance-pierre. to wallaay. wallaay ndeysaan. wallaay ndeysaan. souvenir la. mënu ko muñ. wax na dëgg. keroog feeraay yi ñu doon defaree jàkk ji yëpp dañ ko mujj a dagg def ko ay plomb pour borom lance-pierre yi waaw tabarakallahu yéen a nga ca suuf ñun soxnaa suuka na nga ñu dajale ca kaw ñu dugal sunu bopp yi ci balustrade yi sëpp di xool li xew booba 4 ans laa am xawma 5 ans waaw waaw pour wax la ba tax ne kon nag ndeysaan ba tax na xam naa ko de bay góor a mbay wallaay ndeysaan bu ñu masaan tese ci kaf geek man mu ne ma mag yow ku ci sëriñ bi ma tooñ ko ni ko yow mu ne kon nag indi sama àddiye ma ne ko waa baal ma ba ma dem kër gi mun ma te nga bàyyi ma faf joxe sama bos rek
ci kaf yooyu. jaajëfal nañ leen ci teewlu bi ngeen di teewlu RTV Dakar yow mi abonné gul abonneel ngeen commenté like suñuy vidéo